alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. mbokki mi haji sunnatu nabawiya ñi ngi leen di nuyu di jël nuyoo bi ak ziyaar bi yépp teg ko ci loxo Seyda Mariam di ko ñaanal jàmm waaye mu daal di ñu koy wasaareel ci mboolem kilifa yi fi nekk yépp. ñuy jégglu bu baax ci tardement bi di ñaan yàlla suñu boroom bépp kàddu bu ñu fi wàccee yal na ko yàlla barkeel waaye lu fi njuumte kilifa yi ñu fi fekk te suñuy kàddu wër te yëkkatiku ci seen kanam ñu daldi ñu koy jéggal xam ne jaam bu ñàkk solo buy jéem ndeysaan ndaxte place bi yëg nañ ne toog fi di wax sax warul waaye nag ñu bàyyeendi fi rek suñuy xel ñun jigéen ñi delloo siwaat fi suñuy xol seetaat fi suñu bopp waaye xam tamit fi ñuy teg suñu tànk ci responsabilité bi nga xam ne moom la ñuy dund ci biir kër gi waaye jublu ko nag mu doon point boo xam ne muy feet gi nga xam ne muy tabaski nga xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf ñoo jagleel ñaari feet ñun jullit yi yooyu rekk lañu am yooyu lañ sañ a bége muy tabaski ak korite defe naa korite ga jàll na ñi ngi ci tabaski kon incha allah ñu ñëw ci ànd ak suñu mbokki jigéen ñi daal ñuy jox nopp lu tax mooy bu ñu xoolee responsabilité kër gi ñoo ci ëpple ndax suñu kër yi la suñ boroom wax saa su nekk danaan yéen jigéen ñi seen kër yi kon war nañoo xam ne kër gi bu dalee ñu na bu yëngoo ñu na jamono ya xam ne suñu yaay yi ñoo nekk ci biir kër yi ñoom ñun niveau bii ñu indi tabaski nekku fi tabaski nit ñi dañoo jàpp nag yëkkati ko ba mu jégg daye ba ëpp loxo yi ñépp dem ba kersal dab ci jigéen ñi ba mënatuñ cee génn te li ko fi gën a dugal mooy phénomène bu bees bi ñëw mais bu ñu xoolee ci fin jóge ñun ñi ñu yar kenn ku nekk ci ñun ñi sa yaay mas naa jëlu mbubbam ci armoiram dagg ko daggal la ko solal la te sol na ko ay yoon waaye boobu mu dagg moom ngay tabaskee moom ngay korite te ku ko masaana sol dem ci kër di ndewe naani comme ni ko xale yi di defe kenn du la ñaawal kenn du la reetaan suñuy yaay bu tabaski masaana jub si ñoom xam nga lu ñuy xottee mooy fóot ma ku ne naan diw fóotagoo munu ko amande jàpp naa bis sàngam laa bëgg a fóot de ca la ñuy fóot yére yi xale yi nga xam ne moom la ñuy jullee ji ca la soxna si fóot yére yi mu fas yéenee sol ca lay fóotal bàyyi mu dem julli ji moo ba benn problème amul kenn ku nekk la nga yor daf laa doy waaye tamit ñu am phénomène nañu sol yére rek lañ ko tudde woon ñoom na set te ñu paase ko ba mu rafet booba suñu yaay yi bu ñuy fóot yow dangay taf sa gémmiñ ndax fóot moo xam ne amatul daa nga naal juróomi paan yu weex tàll te soo xëyee 4 heures du matin sa yaay wàcce na ko ba teg ko bu ñuy naal dañuy boole gom geeg buraas bi loolu gone yi xamuñu ko ñeenti feer yi weñ lañ daa teg ci fourne bi di sondeel mbaa ñuy saabu jël ñaari morso teg ci suuf bu feer wi déparé sama baay bu solo di julli ji grand bu ba da koy wër day mel na lu bees tàq la waaye ñoom setoon nañ sawaroon nañ fonkoon nañ seen bopp waaye amoon nañ sutura ndax lañu amit da leen a doy moo taxoon seen sutura bari ñoom yaay booy yooyu dañoo amoon sutura su bari moo taxoon lañ amoon mu doy leen foofa tamit reetaanante wala feeñalante ay xaraki yooyu amul woon lu tax mooy kenn ku ne daana fexe ba rey sa kër dara ba fas yéene ba sa njaboot dund ca bu dee benn xar kenn du ko dégg bu dee ñaari xar kenn du ko dégg nañ daa sole mbubbi paase ya noonu lañ daan noppee ci biir kër yi ba kenn ku nekk la nga rey da nga fexe ba lekk sa njaboot daal dinañ suur daanan jël aw nag di ko tong-tongal tong-tong mooy juróomi nit bokk wala juróom-ñaar kenn ku nekk daa nga kontaan buñ nee ana diw bu papa taxawee ci ëtt bi julli ba sëlmal gee ne diw
mu ne yaa aaye suba mu ne ko mu ne ko acca jógal guddi ci guddi gi sa baay diw dañoo faa tong-tonga woon am nag demal ma jox la saab-saab nga yët ma kenn du ci teg baat njaboot gépp kontaan nañ lu tax mooy saa baay indi na yàpp wa suba la tabaski gi ñoom lijjanti wuñu woon loo doon yeew bañ koy tollale ak di ko filmer ak des stati déedéet ñoom dañ ne woon siiwa rek lañ leen wax ñu def ko xool leen nag loolu lan moo ko mayee ci kër yi mooy ñàkk a dégg ndigalu borom kër ak ñàkk ko doyloo ndax borom kër day wax ne sama kër gii kat tey awma lu ma fi rey waaye am naa sama 2 kiloy ndawal demal nga peese ko ñëw ci kër gi teg ci sa kilo pomme de terre bu soble togg ko yekkal ma fii ñu sëpp mburu na ñépp ku ñëw yaa ko wax rey nga wala reyoo yaa ko wax lu fi indi nag loolu mooy concours bi moo tax nag lépp génn ñuy photo xar yi di des stati bu bàyyi wàccee ñee di xeeb ñii di diri xol yi du mën a bokk duñu mës a ànd ndax la ko féewale mooy ba ñu tàqalee ñaari baay yoo xam ne ñoo bokk jenn ndey ak benn baay ñu ne xarum diwa nga ne nañ ko yeewe ne xarum diwa nga ne nañ ko yeew jigéen taxaw naan sa doom xoolal sa baay xaram mi kenn xamul nu muy tollu jigéen ja ca des moom du mën a génn mbaa bu génne du dégg lu ko neex atum lëmm xanaa boo amul sax nga jéem a yeew moos boog am xar moo xamante ne sax njaboot suur na leen fekk na sax ka am dëgg ba yeewum xaram 3 doom la am waaye ka amul moom am na 7 doom jigéen joojee du neex la de la muy dégg du ko mën a wax de te mi ngi bàkku ci biir kër yi dem ba ndey yi dugg ci muy waajur yi dem ba yaay yi ci biir kër yi dugg ci biir xar yi ku ëppale ak ku tuutile dem ba xam ne soxna yi dugg nañ ci yaay yi dugg ci ñiy farale kee moo féete fee yaay yi di falak di folli kenn ku ne di am fooy faral jabar yi di feeñal ak di fésal ba tey jii doom yooyu nga xam ne ñoo bokk menn maam dañuy dem bay màgg di fàttaliku seen tabaski bàyyi ya bu ne jàkk fañ kañ ko doon defanteel duñ ko bëgg am na jikko buy daw mooy kii de bañ ca tollee nekkoon na koo xamante ne ku ñu daal reetaan la ci suñu ñàkk waaye am na yaay yoo xam ne boo leen yaayoo loola du doon dara ci ñoom bañ nañ ko bu amee dañ lay yóotu ci néeg bi ne la lii du dara loo gis day jeex yar la nag tiital la ne la lii ñuy wax sa xarum baay mii nanga ko fonk ndax mooy sa valeur te loolu la am te na nga fexe ba bul gis mukk sa merum baay te na nga dem ba ci sa baay nga sant ko ne ko kat baay gis naa xar mi waaye coono bi nga ci daj lépp yal naa dund ba yeewal la ko waaye yal naa dund ba yeewal la ko jooji moom la góor ñoo ñee defoon ci seen xol yi ba daan ko yeewal seen baay waaye tey jii da ngay gis gone gu góor gu génn waa paa bi moom lii la indi ci kër gi am mënoon na koo bàyyi de ndax lii moom dafa ruslu kër baay diw ba ma fa rombee xaram ma kenn mënta wax nu mel daal di jël bëtub ñeetaane teg ca mbedd ma kooku doo dégg mukk mu ne kër ba alalu baayam yëkkati na ko mukk wala kër baayam yiir na ca sutura moom kuy tong la rek commencé na nag léegi ñooñee nga xam ne ñoo ko ëppale moom lam waroon a am mooy dellu siwaat xam ne man maa war a fas jom ba faj lii bu fekkee lii ci kër gi sama bàyyi ko def man dinaa fas jom man ba faj ko sama xarum baay man naa ndaw de waaye man sama xar day rëy lu tax mooy may ñàkk jom ja di xool sama baay ni mu ko defee ma fas yéene ko faye mu fekke ko ñaanal ma sakku ca barke waaye nday yee ñoo ko doon sàkkuloo seen doom yi ndax daawuñu xeebal seeni baay dara te dañ daa xool seeni doom ba xam xeeb nañ wala lu ñuy dund ba ña ngay dab seen bànneexu baay ku ko ca dabul ku ne bu la sa nday dijee boo fa jógee da ngay daw topp ci sa baay ca tool ya fekk ji ko fa am jom lool amub yar lool fonk sa waajur lool di dégg ay kàddoom lu muy tere ci kër gi kum ko wax sa nday dañ daal concurrente ku gën a dégg sa kàddu baay moo taxoon nit ñi rawante tey loolu réer na ci ëtt yi liñ jàngal suñuy doom mooy soo amee problème ak sa borom kër joxu la nga xotti nga de waxi ko say doom yeewul xar mi nga waxi ko say doom gone yi ñooy ànd ak seen ndey ci kër gi di def baay bi noo xam ne du bëgg lu dul génn kër gi moo tax tey am na góor ñoo xam ne bu tëddoon jotoon sax ña nga ca mbedd ma ndax lan njaboot ga ak seeni waajur fekk tëdduñu duñ mën a dugg ci biir kër gi ndax favorisation buñ def ci ñàkkub yar
ak ñàkk éducation de base bi nga xam ne moo nekk ci biir kër yi te ñu war a dellu siwaat xam ne baay bu dalul ci kër gi du neex te kër gu neex bokk na ci ñépp topp kaddu waajur waaye nag waajur wu jigéen wi ci kër gi tënk ñépp jublu la leen benn place fi ne li wax ji bari bari rek bu jigéen ñi tegoo ci yoon wi rek wallahi lépp day baax waaye bu ñu waxtaanee nañ leen di waxtaan mbokki borom kër yi dañoo manqué lool waxtaan communication bi dagg ci kër gi te lu dox communication ko doxal xol bu dundee communication ko dundal boo demee bay am yëg-yëgu sa borom kër danga communiquer communication jëf moo ciy topp waaye balaa jëfe ñëw na communication mooy jiitu te tey ñu baree bari kenn mënta waxtaan ak ñoom ñenn ci góor ñi dañuy bu ñuy dugg si ci kër yi da ngay boole ñàkk a joxe ak ñàkk a waxtaan waaye nag daa di cay teg nag far force joo xam ne ci biir kër gi kenn ku nekk la nga toog da ngay yéemu ndax mettit ak tar ndax ki nga war a waxal bu waxul ak yow ba nga xam li nga bëgg a jëf foo koy jëfe day metti rekk ci xol te lépp ci xol lañ koy teg te nag xol lu yenoo saa boo demee ne fees na rek day tuuru moom te tomb yooyu muy def muy ay naqar yoo xam ne bu suñu borom kër yi doon waxtaan ubbi kanam yi ndax nee nañ ko amul loolu du gàcca ndax uti nga danga amul yàlla mooy maye te yemalewul kon la nga def lépp la nga mën lépp def nga ko buñ waxtaanee war a juboo ka ñuy waxtaanal tamit mu xam la tax ñuy wax ak moom yow jigéen ji yow yaay sëy te yàlla tax yaay sàkku yaa fi yor njaboot gi yaa bëgg ëllëg barke suñu borom tegal la àjjana ak sawara mu nekk ci sa biir kër nga war cee jaar kon ka nga xam ne moom nga nekkal war caa sàkku loola tey bu amul kenn waru koo yëg waaye loolu yépp éducation de base ak dund sëy te yàlla tax day dana ko maye ak xol boo xam ne day bari yërmande waaye nag yiir sutura nit da koy bëgg sutura balaa ñu la koo bëggal yow da nga koy bëgg ba pare ndax yow sa jëmm ji lépp da nga ko war a yiir sutura ndax lu ci génn rek àdduna tukki te ku xool ci borom bi ni muy yiiree doomu aadama sutura da nga ko yiir ndax bis bu ne nit mooy fi wala sax mu dem ànd ak góor goo xam ne sax du borom këram te fekk ma nga bàyyi borom këram ca kër ga waaye ba mu demee ba def la ko neex nga xam ne mooy yàlla ga yàlla nañ ci yàlla musal ba mu génnee kenn marqué wu ko fenn te kenn waxu ko fenn te kenn jéebaanewu ko ku dul borom bi moo ko gis ak ka mu àndaloon te boo ko jéggaloo mu jéggal la tonte boobu bàkkaar yàlla nañ ci yàlla musal kon dañ leen di wax ne mbir yi waxtaan la rek waaye bu ñu koy yéegal ci niveau bi nekk ci milieu bi mbokki soxna yi tey point bi doon jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi ban taxawaay wala ban responsabilité lañu am ci borom kër yi nga xam ne ñoo toll ci tolluwaay bi ak borom kër bu tolloo ci tolluwaay bi ban rôle la ci soxna si mën a jouer mooy soxna si day macha allah liy rôlam ci heure bi mooy dalal borom këram delloo si ko ci bépp fànn waaye loola bu ko bëggee il faut mu am jikko bi mooy mu dal moom ci boppam ba mën a dalale ndax boo dalul doo dal yow bay mën a dalale bu ko defee point bi ci njëkk mooy ak dal ngay am ndax kër gi mën a dal waaye point bi ci topp mooy nga doylu ci lépp loo gis ci jamono ak nu mu mën di toll ak nu mu mën di mel nga jàppee ko suñu bis la boo xam ne mbégte rek moo tax suñu borom def ko muy lekk ba suur ànd koog njaboot gi naan kafree loola moo nekk ca biir bis ba te loolu jigéen saa bu taxawee ne dina am ci kër gi ànd akuk dal dañuy gëm ne loola dina am ndax bokk na ci liy yëngal kër gi ba boroom kër yi seeni xel di dem wala muy déplacé wu wala sax nag duñ ànd ak jàmm ñenn ci ñoom mooy dafa am ay gor yu nekk ci biir si ngeen gor su ñàkk doy na sëkk aw metit am na gor yoo xam ne bëgguñoo tudd kenn mu leen di defal dara te ñu ngi ci biir kër gi ñàkk googee ñu nekk wallaay bëgguñu ko
te tamit saa bu ñu xëyee dinañ uti lu leen koy may ba sonn wàññeeku waat waaye yàlla mooy bind te mooy maye te yemalewul. kon bu kenn ku nekk doy lool yi yàlla jël jox la doy na sëkk ak jaamu yàlla ndax soo doylu ci la lépp xaj, ci la jikko ju rafet di feeñ ndax la nga gis dana la doy, ci ngay nekk responsabilité boo xamante ne bii ci biir kër gi la nga gis dina la doy te responsabilité bi ne ci biir kër gi danga ko ci mën a tënk ba nga xam ne lan ca bëgg day am. ndax buñ fexee ci responsabilité bi njëkk ñu fexe ba xelum borom kër gi dal ba pare macha allah te loolu soxna si ci biir kër gi moo koy maye. waaye dafa am nag ñaari façon yi nekk ci biir kër gi muy ñaari façon jigéen, góor gu nekk rek na bàyyi xel ban la ci am. bu ci njëkk mooy soxna foo ko fekk day bari sutura, di jomba def, di jomba wax, bari yërmande lool. waaye jabar nag moom ku ko ci am moom lépp bu heure yi jotee day mel ne dafay déclarer guerre ne lii kat bu amul sa wareef la yaa ko war a def. góor gu nekk ci kër te mënoo bégal sa njaboot, loo wëreelu loo liggéey ndeysaan la ngay am ak la soxna ak la jabar ja di bëgg ñoom ñaar duñ tolloo. lu koy waral mooy ñàkk a man. ba pare bu dee soxna ñàkk a man googu soxna sa moom boo amee soxna da koy muur moom ba man mooy génn, moom muur googee mu koy muur ca suturaam sa mooy génnee man bi ba kenn du ko xam, day mel na ko am. defe naa ne soxna nag la boroom kër yi di wër ci heure yi ndax mooy lu ñuy dimbali, ndax jikko ya muy am mooy tax ñi soxla woo ko ci heure bi. kon bu ñu jàppee ne nit ki boo ko bëggee ne kii rek laa bëgg ci àdduna moo nekk ci sama xol bi, wax dëgg yàlla moom laa am te moo romb buntu yépp ñoo def ma yaayi doomam, man it ma romb ñépp def ko sama bàyyi doom. defe naa boo delloo ci li ngay jël li nga doon yow soxna dangay daal di nag ñëw ci sama borom kër heure yi mu toll man maay ki nga xam ne maa koy xëcc ba mu ñëw ma dalal ko ndax maa koy defal la koy neex, mooy doyloo poosam te duma ko dépassé. ci biir doylu googu dangay nekk koo xam ne daf ko koy won di ko won ne li fi ne doy na, jërul ngay am benn pression ci lii ñu jëm. ndax nag mbokk yi loolu mooy tax mbëggeel di yokk. yenn saa yi ñu dund ak soxna ci kër ñaar, waaye dafay am soxna yoo xam ne nañuy jàppee mbirum tabaski gi oyofalal ko seen borom kër, keneen ko du ko jàppee noona. bu ko defee nag góor moom xolam dafa bëgg fi gën a oyof ci moom. saa bu demee ba gis yoo xam ne responsabilité am la moo ko war a def, même bu ko amee bëgg na ci ak oyofal, même bu amee xaalis ba sax da caa bëgg oyofal sàkkaa ki ko amul. kon jigéen bu oyofalee rek responsabilité bi ci biir kër gi rek góor gi day féex, mooy sampal na ko keppaar goo xam ne maanaam ngelaw lu neex lu romb rek dina ko sentir. waaye am na góor ñoo xam ne keppaar ga ñu toog walay ngelaw la sax sedd na waaye day mel ne lu tàng jër ci ñoom. ndax lan? dañoo am lu ñu bëgg te bu ñu sañoon def ko waaye mënuñu ko te kin jàkkaar lool xamul loolu. moo tax yàlla nañu yàlla may soxna te bañ ñoo may jabar. jamono yii nag ku muus rek te yow ci la ñuy yokkee mbëggeel yi, ci la xol yi di féete nag te kenn du ko sañ a bañ. ndax kat suñu bi yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na nga séddale lépp loo am ba mu des nag xol nag ka ca nekk moom ba saa bu
wëndeeloo rek ca moom lay dali la mu defa tax ndax xol dafa bëgg féex bëggul ak diis ndax loo ciy sëf mu diis rek bu yàggee bu taxawee rek cër yépp ay taxaw faatu ñëwal na la kon yàlla nañ ci yàlla musal kon defe naa ne benn soxna yéenewu ko borom kër kon borom kër toll na ci jamono yoo xam ne dafa aajowoo ñii ni waxtaan lu bari di féexalante xol yi foofa fa la ñuy tracé lay am ku dend ak ki nga xam ne moom la yàlla dénk muy sa lépp defe naa ku ne bëgg nga sa borom kër gudd fan yàgg ak yow lool sa mbëggeel di yokk ci moom defe naa ne doo ko yan dara luy metti ndax ki nga bëgg doo yëkkati mukk lu diis di ko yan ndax mbëggeel gi ca boppam mooy tax saa boo jëlee lu metti teg ko rek mooy mbëggeel ga am na lu ca wàññeeku am na loo daa mer yu bari ci at mi am na yoo daa kaas am na yuy manqué am na yoo xam ne danga koo muñu ñàkk pexe waaye bu bis bii ñëwee nag danga ko ci obligé moom forcé ko ci far traag yi di dem mer yi di ñëw tongoo yi onze billah min sheytaani rajim te moo ne loolu yi nga tax nga def ko day yow du la jëriñ da lay lor ndax borom bi subhaanahu wa taala daf ñoo bind ci faaru góor ngir ñu mottalante googee nag defe naa ne tey bu ñu manquéle yow yaa war a ñëw ak sa jàmm mottali li nga xam ne mooy sa borom kër ndax bu fekkee da ngeen a wootante waxtaan borom kër yi nañuy bàyyi loolu xel am na ci tomb yoo xam ne ci biir kër yi nag dañ koo desee xam mooy dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo bëgg ko waxtaan ak ñoom wax la li nga xam ne moo fi ne waaye dafa am góor ñoo xam ne duñ waxtaan dañuy rusa toog delloo responsabilité bi leen war mënuñu ko waaye ñu toog waxtaan ak seen soxna li fi nekk boo ko séqee ak gor bu amee day def bu amul it kenn du ko yëg lu muy sedd mooy man kat sama borom kër ba mu amul it dama woo ba ma ñëw mu waxtaan ci ak man kon la ma war man mooy sutura si kat bu sàggee koo mën a ndax lam man def na ko mooy kim ko séqal wax na ko ne sama poos lee ci ne naka lañ koy def boo yoroon ñaari jabarit na kenn ku nekk xam li nga nekk ba kenn ku mu ne mën a dawal yërmande waaye yenn saay góor téye mbir nag ba jigéen du ko xam ba débordé te fekk boo leen waxtaanoon débordé ba du am waaye ñàkk a waxtaan dafa nekk ci biir kër yi te bari lool te loolu fu ñàkk a waxtaan fu mu am fu mu jaar ñaari diggante yi pour ñu juboo problème la te dañuy féewaloo sax ci dara lu diis niveau bi nga xam ne moom lañ koy yëkkatee ba tax concours am ñaar ñooñu nee nan bi seen borom kër waxtaanee ba pare dafa am ñu neex a waxtaanal jigéen ñooñu yàlla nañ bari ci kër yi ndax ñoom lañuy seet mooy comme que borom kër bi toog na wax ma man amatuma lu ma ciy teg lu dul topp kàddu gi nee na bi mu paree dañ ne ko duñ def lu dul ñaanal la yàlla suñu boroom may la fanu gudd ba li ñu jot a am yàlla barkeel ko ba nga wàcc ndax nit bul na ko defoo dara te mu defar kër dugal la ci nit bul na ko defoo dara te mu jënd bu lal teg la ci nit bul na ko defoo dara te mu yor la fukki at yoo xam ne kenn fekk ko ci yow même bu dee dépassum 3 téeméer da koy liggéey kon boo taxawee na ko yow defoo dara kooku yow def nga bal boo xam ne nii dara mënu koo dindi kenn du ko fàtte ndax dafa am gor yoo xam ne dañoo nangoo sonn te duñ lekk alali kenn lu dul seenu ñàq lu mu tuuti rek moom la ñuy jug ci seen kër ga waaye lu nit bari la xooluñu ko kon nañ leen jëlaat dukkataat sutura soosu ñëw indiwaat ko ci biir bu suñu borom kër yi waxtaanee ak ñun ñu fekk leen ci dalalaat xol yi te féexal ko te yomb na ndeysaan góor bu soxnaam bégee ay njabootam bég la muy defit soxna sa ca boppam di ko doxee nu neex ndax da koy joxee ci bànneex di wax ak moom ci bànneex di sañse ci bànneex nee na mën na ko diw bam ne mën na ko mbum ba nga xam ne moom lañ jëndoon day ca korite ga nañ ko solaat nañ ko ba nag bam kër-këri nee na ba indi nee na dina joxe de waaye lu ma leen jox bu leen ko xeeb ndax kat su ma ko amoon lu ëpp loola defal leen ko
nee na ba ñu ñëwee mu toogaat wooñu ku ne mu dindi 50 000 daal lay jox ay waay lam ca dagg bariwul waaye jamono fa tollu nee na muy 100 000 nee na xale yi ku ne 50 000 waaye 25 000 la joxe nee na man da ñetti doom laa am kee am ñeenti doom moom mi ma fi jiitu nee na kon kee 100 000 lañ ko jox kii fukki junne ak juróom ak seen 100 000 kon muy 200 juróom fukki junni ak juróom gis ngeen bàyyi nga jël juróom fukki junni ak juróom teg ko ci kër ba pare doog a dem uti xarum 200 000 mbaa fanweeri junne ak juróom tey boo leen génnoon di jënd xar fanweeri junne ak juróom walaay buñ ko indee da nga naan lii da fekk na fanweer ak juróom la ko jënde kon kooku ma ngay bëgg a laal téeméer bu ca tegee ndugguma 500 000 lay doon ci koo xam ne day fayeeku waaye fukki junne ak juróom lay fayeeku par weer kooku kon rey na boppam ca bitti doog a ñëw na mu def ba indi loolee yow loola nag nga waroon a seet ba fu mu jaaroon ca xol ba nga jaaraat fa seral ko doylul ko lool yi mu la jox waaye soxna yooyu lu ñu def ba ñu wàññee ba teg ci seeni loxo dañoo wëlbatiku ñaanal ko soxna day ñaanal boroom këram bu ko xeeb lu mu la jox woneel ci sa kanam ak say jëf ak sa kaddu am na nooy defee nooy récupérer xaalis bi mu lay jox rek sëriñ bi day yokk day mel na ku féex ku ñu àjjil lu diis ndax kay joxe bamtu ko am lu mu la junj ne la di daanaa def nangam de waaye ren jii de bay boo ngeen comprendre ku ma jox rek bul xeeb kooku avertise na la boo des goro la nga ca war a teg mooy ñaan ak jàmm joo xamante ne kenn ku nekk soo ayee danga ko jëflanteeg moom kooku tabaski ga commencé naa neex te ñëwagul ndax lan la mu jox soxna ya yëg na ne lii doyloo nañ ko bànneexu nañ ci te macha allah dinañ ca defe nam ko waxe nee na mbokk yi lu ñu def ñun ci suñu juróom fukk yooyu ak juróom xotti suñuy gone kenn ku nekk nag macha allah ñawal la nee na ñawalaale baay moomee ndax moom talta xotti mbubb nee na mu daal di solu ay doomam solu kamu aaye lañ wax ne kaay jël yére bi yow mi nga xam ne yaa aaye yaa war a solo sëriñ bi ñoom ñaara ànd de ak a neex jàmm ak a neex te góor ñu bari bu ñu amee jàmm da ngay gis ni ñuy féexe seenu yaram di naat ñuy sawar a toog ci kër yi waxtaan wi ñëw waxtaan wi tamit li ko dagg bokk na ci ñàkk jàmm ki ngay waxal lam la nar a tontu tey góor ñu bari muuma nañ ndax tontub jigéen nangootuñoo wax waaye jigéen ñu bari seeni xol jeex na ndax ñàkk wax nañ leen di waxtaan waaye mooy doxal dund gi lu fi waaye bëgg a lijjanti boo waxul du dem te ñi mënta wax sax dañuy ànd ak ñi leen di waxal il faut tamit nga liyaar ñi doog koo xam di kon ñàkk waxtaan moo nekk ci biir kër yi ba tax na naqar yi tollu fii kon bu ñu waxtaanee ñëppay juboo nee na bi bàyyi solo ba ñëw nag ba mbokk yi yàlla suñ boroom rek moo man bis boo xam ne ñépp ñu ñàkk ñeeg ñu am ñu ñëppay lekk ba suur foo romb rek yàpp waa ngay wékk nee na ñu toog ba tàkkusaan ñu nuroole suñuy xartum nuroole sax sër yi nga xam ne moom lañ jiital ci biir nee na kenn ku nekk ñu nag ñu ne nañ nuroole niñ ko musóore sax nag waaye nee na biñ jiitlantee ba daal dina groupe ci fi mu tëdd ci matelas bu ndaw bi ndeysaan nee na dana bëreet jóg toog ñu ne ko ku baax ki xool ñu yow lañ ko tudde moo tax mbubb mu cher lañ sol ndeysaan waaye góor gu xam yére la góor gu mën a xotti sax mu ne ko cher na de mi ngi mel ne 250 000 la benn mbubb bu nekk jar te mi ngi jar 2500 xam nga lu tax mooy jàmm ji ngeen jiital ma xool ko gis ko ci yéen te muy dëgg ci yéen loolaa tax mu mel ne juróom fukki junni la jar kon nit dina sol mbubbum juróom fukki junni jëmal si jëkkëram mu mel ne juróomi dërëm lu tax mooy mbub moom mi avant mu la koy jox dégg na ca baat yu naqari yoo xam ne ba nga ko solee du la xool tey am na xotti yi ñi nga tongal góor ñi bañ jox la waaye wallaay boo ko solee même yaa ngi toog ci seen kanam ñuy maslaa ak yow njaboot gaa tax waaye la ñuy wax boo ko dee xool araf yu bare nga cay dagg lu tax mooy joxin ba ak laajin ba ak la nga ca tontu woon te bëgg koo fàtte kon nañ leen di rafetal kaddu yi dellu
ci suñu borom kër yi yooyu day féexal xol di yokk mbëggeel day taxit góor gi macha allah ay bëtam du fattu de day gis bu baax yenn saa yi nga dégg jigéen ñi mu ne man damaa solu waaye sama borom kër duma xool maa ñëw bii ñëw ci tabaski gi waaye bi ma ñëwee xamul sax li ma sol daa mujj sax may xuloog moom xooluma sax fekk na am na bët yu fatt yoo xam ne nanga ko laajee tax duñ la xool kon mbokk yi ñu bàyyi xel yii njëkk ba col gi doog a dikk kon ñaar ñooñi day seen juróom fukki ya nee na des na fanweeri junni ñu daal dina ko waa sëñ bi ñun na tey dañuy joxe ndéwénal boole ko bëgg a sàkku nag nga ñaanal ñu suñu njaboot gi am ak yow barkeel dund ba xar mi nga rey tey ji ñu la koy yeewal bu ko ëpp defal la li nga bëgg di wàññi di def ci say poos te doo ci def dara waaye yow rek yaa ñu ko mën a may de ginnaaw yàlla boo ñu ñaanalee suñu njaboot gi barkeel ndax nag liggéey bi li muy metti muñ rek la te dañ koo fas yéene ndax as gor lañ ko séqal musuñoo xiif mbaa ñu mar wala ñu rafle mbaa nit dugg ci suñu kër gi te respecté wuñu jigéen ñi dee leen tagg li fi nekk te di ko yëkkati saa bu jigéen dammee rek na ngeen yëg ne damm ngeen ci lu baree bari ci borom kër gi nee na ndeysaan sëgg daal di muuñ daal ne yéen boo leen demee ba di ma jox ndéwénal damay nangu de ndax loolu ñaan gi ngeen sàkku ci sama xol bi laa ko tibbee yal na yàlla barkeel seen njaboot gis ngeen yal na yàlla barkeel sa njaboot jeeg xeeb na ko waaye jeeg lor na jeeg ju bari ndax ñàkk koo am te loola nday a koy sàkkul boppam gis ngeen nday yooyu ñoo ko sàkkul seen bopp nee na ku mag ki daal di wàññi fanweeri junni yiñ desal ne ko ba ñu solee suñu mbub mii mu oyof lool dañoo jàpp ne neex na la lool ba nga békki te lool rek lañ doo ut bégale gi mënoon nañoo xotti mbubb yi waaye dañoo yëg ne bii bu ñu ko solee sax moo dàq. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Minhaj Sunnatun Nabawiyya maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baalu aaxira di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala am boole ñu jéggal di ñëwaat ak yéen ci suñu 15e séminaire bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci groupe bi mu jëm ci tabaski ak lépp lu ca aju tey war a nekk suñu fukkeelu muxaadara ak ñaar di sant ak di gërëm ñi fi jaar ñëpp di ñaan yàlla mu barkee seen xam-xam te fay leen yiw ndaka noonu la ñuy àndaate tey ak Seyda Fatima Lo bu Tuuba xafisahallah mu war ñuy waxtaanal ci thème bu am solo Seyda Fatima Lo nag kenn du leen ko présenté waaye kenn du ko présenté kenn macha allah ci taxawaayam bu am solo ci daama bi waaye taxawaayam bu am solo ci groupe bi yal na yàlla fay ko yiw thème bi ñu war a waxtaanal nag moom mooy jigéen ñi ban rôle la ñu war a jouer ci seen borom kër yi nga xam ne dañoo néew doole rôle bi ñu mën a jouer pour defal leen ci yi nga xamante ne moom mooy tabaski xam ngeen tabaski su ñëwee borom kër yi nga xam ne yàlla dafa def seen doole néew dañuy faral di jaaxle lool soxna ñi nga xam ne nag yàlla dafa leen nattoo borom kër yooya war nañu am taxawaay bu ñu war a taxawee muy defal leen ci loolu nag lañu Seyda Fatima Lo di waxtaanal ñu di ko ñaanal borom subhanahu wa taala mu dëgëral ko te fecc laa may ko lu kawe njottam ci waxtaan wi Seyda ñu ngi nuyu di la ziar di la dalal ak jàmm ci kër gi tafadali mashkura. kon ndéwénal googee noona lañ mujjee ndax xam nañ ne seen borom kër jeexal na tàkk te buñ tabaskee ba ca suba ga da ngay gis góor goo xam ne heure ba muy yewu sax jaaduwul ndax lan xarmam war a fay bor yer ca topp bañoon ku ko wax mbaa ku ko jàll benn baat ndeysaan ba mu dugg sax ci lu mu mënul kon heure bii dalalante la tudd bokki jigéen ñi te yéen dong nag lañ ciy xaar nee na borom kër bi ngëpp fanweeri junni ba ci yàgg mu ne na kenn ku nekk wàññi ku ne fukk ak juróom la de waaye da ngeen dem ba am lu ëpp fukk ak juróom ñi di ko wàññi di ko teg ci seen loxo yi
waaye ku ne dina am fukki million ak juróom sa doom paqueté ko teg ko ci sa loxo, bu boobaa na nga fàttaliku ne yaa joxoon bàyyi fukk ak juróom te defe ko ci mbégte, def ko ci bañ mu jaaxle, dalal sama xol ne su ma làmbee sama poos bii li des ci weer wi mat na fukki fanta benn 10 000 francs laa dese. te gor su nekk gor la. kon lii ngeen ma delloo dama leen di wax ne bëggoon lu leen neex ak bañ ku leen yeb ak bëgg ngeen yëg ne góor goo gis bëgg naa teral njabootam, ñàkk rek moo ko koy teg, waaye kenn bëggu te bañ a teral sa njaboot. kon bu ñu àndeek suñu xel rek ànd ak suñu sago réfléchir li passé tey doy loo li ñu am tey, loola jàmm rek moo fiy nekk. nee na mu ne leen lii lépp seen bopp ngeen ko liggéeyal. kon nag mbir mi dañu koy sàkku nag, waaye kenn du xëy rek am ko de déedéet, ndax nag ci mettit la day am looy bàyyi am lii rek, jàpp lii ñàkk lee, wala jàpp lii am lii rek. rawante bi ci yii rek lañu rawante, ndax fekk xolub góor boo xam ne daa fees del la ko jaaxle, mu am bopp bu ubbu nga ubbi bopp ba air ba di ca dem, macha allah xol ba féex ba cër ya di ko manifester, te ba mu yëkkati ko yow la daj macha allah ba yàlla defal ko féex gëm gën a bëgg ci boppam, nelaw yeewu amul benn problème, kenn ku nekk di dab sa bànneexu moroom, yow nga raw ca yow may yaay. njaboot gépp bég ci baay, xale ya bég nañ te coonaamul, baay def na la mu man, la dal xolam amul benn bor, doonte la mu dese bariwul, waaye yaay ya sàkkuwaat nañu ñaan ak ngërëmal seen borom kër tax ñu def ko. leçon bi nag bu kenn defe ne moo tax ñu wax ci lii, déedéet, dafa am ñu ko jëf, ndax foofu la seen borom kër toll woon, ñu jëlee ko ca fa mu toll indi ko ci air boo xam ne ba mu ca toogee dafa xam ne soxna lu ko gën a neex ci àdduna amul, ndax mooy ki nga xam ne bu sa xol feesee moom ngay gis, mooy ki nga xam ne boo féexee moo fa ne, mooy ki nga xam ne soo jaaxlee sa xel da koy daal di napp ci saasi. te soxna si gën a nekk ci biir kër gi gën a nangoo dégganteeg sëriñ bi, walaay saa bu jaaxlee moom lay njëkk a xalaat. moo tax bu jigéen ne nu may def ba des ci sama xolu borom kër, ma ne ko seetal la mu bëgg rek yow nga ne ca, te bu mbir mi taree rek nga jéggale yow sa wàll. bokk na ci ñi nga xam ne ñoom duñ denc ci xel yi te duñ denc ci xol yi, te fu ñu jaar raw, ndax góor ko koy noppal du ko foye, waaye ka koy sonal da koy mën a muñ. kon yàlla ñu yàlla musal ci kuñ muñ. am na jigéen ñu ne ci kër na dañ leen a ragal, góor gaay daw di topp ca moom, fexe la mu bëgg yépp mu def ko mbaa du am jàmm, waaye yaa ngay def sa musiba, ndax mënoon naa gën a neex gën a baax, waaye ndeysaan ñàkk laa ñemee taxul mu ragal la de. bu doon dong ay jàkkaarloo du sa moroom, waaye xam nga lan la, lammiñ wa ak baat ya ngay tàbbal te du ko fàtte, te xam ne boo ko tontoo lii mu def nii du ko fàtte ci at mi, mën naa ne ci xol bii wër ba déwén. wala am na góor ñoo xam ne sax bàyyi nañ jigéen ja, waaye buñ fàttalikoo baat yëm leen waxoon bu ne jàkk sax lu bokk ci ñoom, seen xol ba day daal di wëlbatikuwaat. dafa am ñoo xam ne baat da leen rey, am na ñoo xam ne tontoo leen rey bañ dee te ñi ngi dox ci kaw suuf, te fekk wallaay dee nañ bu yàgg, ndax danga leen rey goo xam ne gis ñu paaka. ndax ba ñu ñëwee di la wax seen soxla, la nga leen tontu mooy nekk ca biir xol bay wër, mu nekk as gor su set wecc amoon yaakaar ci yow, nga fël la ci feneen côté, toroxal ko, wàccee ay kàddoom, wàccee ko ci njabootam. xale yépp xam li baay manqué, muy sa ndeem di bër ci kër gi, fu mu toog defe ne foofa sedd, du ko man. yax boo taaj la xar may ndaw ndaw mënu ko jàllale, ndax amul lu ko neex. te yooyu yépp nag li palaat bi fees ndàpp, loo teg ji am na lu dàq fuuf ñaar yooyu mën a jiitu fatt xiif ba bala fa nekk doy sëkk, muy jàmm ak salaam ak kàddu gu neex ak jàppal ngant ki jàkkaarloog yow, doy lool li mu yor, dugal ko ci néeg mën a kan, xamal ko ne ko ba ñu àndee yàgg na, waaye lii du dara te kenn du ko xam, bis la rek buy jàll. doon na nag loo xam ne mbokki jullit yi yegg na foo xam ne tey ku nekk tiit nga, waaye jaru ko. soxna su baax day dina jël borom këram dalal ko, ndax fii nag dara nekku fi,
li ñuy daw dañuy daw ba sonn rek bàyyi ko fi. dañ leen bàyyi xel loolu dañuy daw ba sonn bàyyi ko fi lépp lu ñuy yóbbaale mooy li ñuy jëf rek ci la ñuy atte nañ leen ko sellal boole ci yërmande ak doylu macha allah ak moom nag sa jëkkër mooy fexe ba fa mbir mi tànge rek ci yow lay uuf feek gisu la rek bët yi du leer kooku ndam la ci jeeg ju baax ji ci biir kër yi tey dab ba neexi boroom kër yi comprendre leen amul ku dul juum bu ñu ñëwee nag ci vocal bi nga xam ne macha allah dinañ ci laal tuuti kilifa yi nag ci ñi nga xam ne lii ñu wax ci jàmm lépp ak li koy indi vocal bii ñuy tàggoo ku ko liir da nga xam ne mën naa indi ñàkk jàmm ci kër gi ba jële fa sax yaay ndax am na yoo xam ne ñun ñëpp ay gor lañ ñaar ñiy sëy ñëpp ay nit lañ te ay xol lañ yor kon buñ ko tegantee rek day metti kon bu ñu xamee rek ñuy waxtaan ci biir kër yi woo ñi nga yor nga waxtaan ak ñoom waaye loolu nag soxna lañ koy def mu daal di fay jóge nag moom fonde kër gi ne comme que lii moo fi ne te xam naa ko am naa samay débrouillation naa ko def ndax am na jigéen ñoo xam ne dañuy yeewal seen borom kër yi xar ñooñu ñoom wàccee nañ tension yu ñoom xol ya féex na mbégte maa ngay daw ci ñi ko man am na tamit ñi ko man ba pare lànk ne man duma ko def moom yi la war na ko def fekk na na bu leen fàtte ne nag tabaski macha allah nekkul ci kim war mooy ki ko man ki nga xam ne moom yor na alalam moom da ko war waaye nag ki nga xam ne yorul nag fàttalikul ne waru ko nag wàccee nañ ko kon soo forcé mbir mi ci biir kër gi rek yëgal na kër gi moom du am féex te xol yi ci nekkit duñu ànd ndax kenn ku nekk as gor nga gis la nga war a def te mënoo ca dara loolu dafa metti waaye gis la nga war a def toog waxtaan ak sa soxna mu yëkkati la mu yor sax jox la ndax jigéen ñu bari buñ leen bàyyee rek waxtaan ak ñoom mën nañ laa def jox li nga xam ne moom nga leen waroon a jox ñoom am nañ xolub delloo la ko ndax bëgguñu nga nekk ci jaaxle kon borom kër yi tamit nañ bàyyi xel ne am na façon ngi jigéen yoo xam ne yenn saa yi ñu juwaloo ci yu mel nii ñàkk a xam moo koy waral ak ñàkk a waxtaane li fi ne mu xam ko waaye yow jigéen ñi suñ ñëwee woo la waxtaan ñooñu mooy soxna yi boo waxtaanee ñoom dañuy daal di nangu sutura si dañ koy daal di jël yiir ko ci kër gi ba mu daj kap imma ñu jëli am xar lijjanti ji ko ba indi ko teg na am na soxna yoo xam ne mën nañ ko seen xalaat ak seen xam-xam ak seeni moyen ak seen xel ak seen débrouillation macha allah ak seen nangu responsabilité ak seen sutura ñoom mën nañoo xëy rek yeewum xar ci kër gi te dara du leen ca fekk nag lu ñu am lay doon waaye dañ leen a teel a yëgal ne lee fi ne ñooñu loolu moo leen di conduire li ñuy bañ mooy lu nëbbu loo leen nëbbu te xamuñu ko ñooñu ñooy soxna yi te yeewum xar nag xottil ay doomam du doon dara ci moom waaye daa xam kon bàyyi leen xel soxna yi ci biir kër yi boo leen waxtaanee rek seeni mbir day yomb waaye boo leen téyee li ngeen yor boole ko patt boo xam ne la nga war a def naroo ko loola teela la wax la fa ne rek ka bëgg te yàlla tax kay sëy te yàlla rek tax ka la bëgg choix ñépp ndax yow defe naa ne kooka du bëgg lu naqari ki mu jàkkaar lool ndax kenn ku ne nag da ngay daw sa bànneexu borom kër ba guddi nga tëdd ci ginnaawam te boo yewoo nekkaat ca ginnaaw bu jaamu yàlla gi jàllee ndax nag dukki ji ci biir kër gi am na résultat boo bëgg muy fay borom bi subhanahu wa taala te borom bi dafa bëgg ku yiir doomu aadama sutura borom bi dafa bëgg ku teral moroomam doomu aadama bi ci biir teral ko mënta paase muñal ko yi nga xam ne moom la manqué ci biir kër gi te kenn xamu ko te nit a nga fii tabaski ba mu jàll këram dara du yëngu te defu fa dara nag du ab xotti bu mu fa joxe du xar mu fa yeew waaye nañ def sax ba yeew xarma buñ la ko waxoon doo ko gëm moo tax ñaar ñii may wax ñaari soxna lañ ci biir kër gi ginnaaw bañ amee waxtaan point bi ëpp ci li ñuy wax tey
mooy lii maye jàmm ji ak nan lañ leen koy soutenir nan la ñuy def ba góor ñi seen xel yi dal mooy góor ñi nañ ñëw waxtaan, nañ ubbi waxtaan, li fi am nañ ko xam. ñenn ci ñi nga xam ne soxna lañ tey sëy te yàlla tax ñoom bu ñu ko xamee dara du xew. nee na ñun de suñu borom kër bi mu ñëwee toog ak ñun waxtaan ne dinaa waxtaan ak yéen ndax yéen laa am, yéen a nekk ci biir kër gi. la amoon daaw day ren jii moom du mën a am ndax kenn ku nekk da daaw joxoon naa la 10,000 ak juróom nga xottee, ndax at mi yépp yéen a ngi may muñal, ñaari yoon rek lañ ciy xotti. te loola luy sabab bi dañoo xam ne jigéen ju nekk booy sëy ci kër yaa nga yiir sa bopp, ndax lay muur saw yaram dëgg nag boo amee say xéewal war ko caa daw coppati. ndax yenn saay sa jëkkër may la dara, yenn saay sa càmmiñ may la dara, yenn saay sa papa may la dara, yenn saay sa mbokk jullit ñëw rek ne demal yëtal ma diw nangam nga daw xotti ca. fii ne moom defe naa ne xotti moo gën a yomb ci la nit di dund. loolee nag mooy sàng yaram ya ba at ma ñaari yoon yañ cey xotti dañuy yëg na kat yàlla ngi lay xéewalal sa xéewal gi nga am yaa ngi ci yiir sa bopp. jigéen nag day yiir boppam doo ko mën a yiire, waaye boo defe nee na yow moom waroo yiire dara yow déedéet, kooku këram du mën a dal, góor gu dal it du fa ne. nee na ma ne ko ku baax ki démb de kum doyul buñ la joxee tayit du la doy. moo tax yenn saa yi nit séq ak boroom këram loo xam ne wala bis yu am ya ak yu ñàkk yi day nuroo, nam koy doxee day nuroo, nam koy waxee day nuroo, te nam koy solo day nuroo. lu tax mooy danga naan duma gën a gore ndax ba mu amee damaa jox. nga xam ne ba mu masaana am day wàññi di la tegal te doo ko ko laaj, wàccee xaram yu toll ne bu ma la ko waxati teg te doo ko ko laaj. kooko bis bu ñàkkee yow jigéen bu fekkee rek jigéen juy sëy nga te yàlla tax, foofu la naan jongeeg jigéen dina feeñ ci bu jëkkër tolloo ci diggante. lu tax mooy façon yi jonge moo bari. dafa am ñoo xam ne dañoo jonge ci bu seen borom kër demee bañ yëg ne lam war a def defu ko, ñu fexe ba muur ko ba mel ne loola la def. nee nañ kooku ak jongeem jéggi na dayoo, ndax daf koo jëf wone ko teg ci, te kam koy wonanteel xam mooy kan, xam lu tax mu def ko. nee na mbokk yi tabaski du dara. bi mu ne tey mënuma ko dama ko daa wàññi di ko joxe, nee na li njëkk a wax mooy moo ne day boo xoolee ca bu njëkk ba ca jamono yu yaay booy yi, bu ko defee suñu mbokki borom kër yi tabaski lu yomb la, suñu borom yombal na ko. ñi ko am la farataal ci ñoom ñu def ko, ñi ko amul mu teggil leen ko. xanaa kon mbir mi jeex na. ray sa ginaar sax dagan na, dem jël sëb siwo sa ñaari moroom defal la ci ay dog nga ñëw dagg def ba mu baax nga toog ràcc féex, dagan na. kon fii dara luñ fi teg lu metti amu fi, waaye lu fi metti doomu aadama ko metti. jigéen nag mën na laa muñal, mën na laa déglu, mën na laa recevoir la nga am la muy tuuti tuuti mu rëyalal la ko, waaye leen rekk lay bañ mooy góor ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir kër yi yor ñetti jabar, ñaar ya ñoo nekk ca kër ga, benn ba moom ma nga ci feneen, ñu jël xar ma gën a baax dem yeewal kooka, bàyyi ñaar ñi ci kër gi ak seenu njaboot. boobu moom mooy posen bi nekk ci biir kër yi, du la lebal mukk yow mi borom kër gi yow jàmm, yow c'est fini, war na la ginnaaw. ndax danga ci taseeg jigéen joo xam ne la mu lay tontu du la neex, sab xol du féex, te doo ko ma sa fàtte. ndax jigéen la muy bañ mooy ku jël moroomu jigéenam teg ci kawam. kooku moom bàyyi leen ko xel bu baax. soo mënee bay xotti bul xottil kenn ki rek nekkee du ko yëg, déedéet lu yendu foofa fanaan fii. dañuy xool ba yàgg sañu naan karo yee nettali, ndax mbir mi ci biir néeg bi nga koy defee te boo génnee dégg ko ci kër yi. borom kër yi nañu bàyyi loolu. ñàkk yamale day indi ak féewaloo gu métti ak ñàkk bëgganteeg tasum njaboot. te góor ñi dañu koy def, jël sa menn xar ma nga baax la yeew ko ca kenn, jël ñaar ñi nga xam ne ñoom nga yor sànni leenu bëy ñu ne ca, te dara du la ca neex. bu la neexee gàddu sa mbubb ne foofa laay tabaski ji, kenn du la mën a dara. duñ génn kër gi, duñ mer, duñ fay, dañuy toog te muñ.
jël suñu bëy woowee jéem caa sëq ñun ak suñu njaboot togg ko donte benn añ la ñu lekkandoo ko ñay dencu yàpp ñun bokkuñu ci muñ loo ko yàlla jël lañu am ci wecce daggal ko suñuy doom ndax lànk nga nangu woo joxe xotti bi waaye xotti nga foofa tàkkusaan nga jot nga sol jasneer sa soxna sol jasneer doom ja mu am sol jasneer ngeen fotowu estati jigéen ja di wax ni mu ko neexe ñaar ñi nga bàyyi toog ci kër di sëndeem xol ya di naqari xel ya di xalaat njaboot ga wéet nga ne yow yaa ngi ci jàmm déedéet nekkoo ci lu la neex yàlla ndax yàlla ba mu lay wax takkal ñetti soxna dana nga yemale kon tabaski li ci ëpp farata wallaay dum xar farata ji mooy nga yemale lépp li nga yor su ma xottilul kee duma xottil kii su ma yóbbul fee xar yi ñi tool duma yóbbu kii kooka sax moo war a ñëw ci yoon ma boole ñépp boole sama njaboot boole sama soxna waaye duma génnee kii tax ma dem ca moom bàyyi ñaar ñi nga xam ne ci kër gi ñoom ñu wéete ko déedéet ñépp lay boole ndax ka kee jur ak ki kii jur ñoo bokk benn baay njaboot gi féewaloo nañ ndax ñàkk a yemale seen waajur yi ci biir kër yi njaboot yi dem nañ ba bañ seen i baay ndax ñàkk a yemale seen waajur yi ci biir kër gi doom yi dem nañ ba bu baay di wax sax dañ koy ciipatu kooku moom lañ koy yërëme mooy loolu muy def dafa doonul li gën ci moom daya doon musibaam waaye yow mi boroom kër gi yow mi indi yooyu jikko ba fàttali ko njaboot gi am ñenn ci jigéen ñi buñ ko defee dañ koy wan seenu njaboot duñ ko nëbb te loolu dañ ko war a nëbb bàyyi la muy def ci jikko yi ñaaw nañu ko nëbb buñ ci dugal njaboot gi ndax ku ci màgg da nga defe ne noonu nga war a doxi te fekk na déedéet danga koo déggoon moo tax nga defe ne loolaa baax ku ko def ñu ne baay mu ne waaw kooku baax na sama waajur la góor ñi nañuy jubal ñàkk a yemale gi rek moo indi lépp ci biir kër gi jël kenn moom yëkkati bàyyi ki ci des moom musiba la na ko ñëpp teg ci suuf wallaay bu fekkee dañ laa lal bu neex nga seen yaram mu nooy nepp leer naññi ragalal yàlla te xam ne loola jëmmi kese la ëllëg dañuy taxaw di la laaj ni nga ko defee guddi googee nga noos mbaa bëccëg ba dina la coûter cher lool te tey jii am na góor ñoo xam ne dañoo torox ba nga xam ne buñ génnee ci mbedd yi danga koy xam jéggal leen ñu bu baax a baax lu tax mooy wan ginnaaw seenu njaboot lank na duñu def la leen war nit ki day indi li mu man du rey boppam te du def lu mu mënul waaye dina indi la mu man teg ci ëttam waaye duma jël ëtt yépp mu war a tolloo ma jël bee yëkkati bi ci des ma bàyyi ko déedéet te loolu tey tas na kër yu baree bari jeexali xol dàq mbëggeel mu dem bërëngu ba wow am na jigéen ñoo xamante ne ñi ngi ci biir kër yi waaye mbëggeel amatul ci seen diggante seen borom kër mënuñu ko sax a gis ndax jël jigéen yëkkati ca kaw nañu bàyyi loolu teg ko ci suuf nga boole ca njaboot ga nag ñuy gis kee di sol te kii du sol loolu àdduna sa tukki la dara jaru ko ci borom kër yi niñ leen koy waxee nag ak niñ leen di déeyanteeg yéen di yóbbu seen nopp yeeg seen xel yi bàyyi leen xel loolu jigéen saa bu nekkee ci sa nopp intérêt rek lay wax lu ëpp ci ñoom li koy jariñ ak li koy yëkkati ak li koy wan ne maa raw ci góor gi loola la ñuy sax ñenn ci jigéen ñi kon buñ bàyyee xel yooyu jëf tamit day am solo lool ñu bàyyi xel di geesu njaboot ndax di bañ a def yenn yi am na loo xam ne boo amee say nawle danga koy rusa def mooy toog ci pénc mi ngeen koy xuloo loolu tamit am naa kook awma kaa xottiwuma ak defuma nañu moytu di ko def ci biir néegi bu suuf seddee la ngay wax nga wax ko te bañ koo sax ci boppi gone yi te gone yi léegi gone mag lañ de ku leen bàyyiwul xel da nga tasaare sag dund kon mbokki jullit yi jigéen ñi nañ leen wëlbatiku ci suñu rôle bi nga xam ne moom lañu wax mu paase waaye góor ñi nañ bàyyi xel ci lii ñu leen dénk muy ñàkk a yemale nit ki bu amee day def ba mu ñëpp tolloo boo ñàkkee waxal li nga am ñëpp xamandoo ko te booy def nga def ñëpp maase te xam ne àdduna noonu la tëdde ci yow waaye ñàkk a yemale daal moom bokk na ci góor ñi liñ leen di dénk moo tas kër yi fu kër man di nekk nag ak fu soxna man di nekk bul defee ne yaa ngi ceeb ruq mbaa koñ ba soree na ba sa moroom xamul am na ñoo xam ne dañoo xam bàyyi ci biir boo ñëwee duñ la jànni duñ la xañ jàmm ji te duñ la xañ seen bopp waaye dañoo jàpp ca yàlla ne ko bàyyee nañ la ak moom atte ñu man ak moom te ñaanu ku ñu tooñ suñ borom du ko jàpp mukk di ko delloo déedéet da koy nangu
te bis bu nekk jigéen jàpp ba set lal ba sang kàllaama yàlla ndax lan sës xol baa jeex sës na rëkk dañ lay sës ba ci miir bi nga dawa daw ba doo nuroog nit yor sa palaat bi toog ci naaj wi wallahi fa ngay yendu ba ngoon ngir lan loo dajale sa njaboot ban am ca mbubb loo dajale ba luñ lekk te boo paree raxasu ba jekk xëcc sa bang kenn du la tudd nga ñëw lekk ba suur raay sa biir tanaan day dof-doflu li ma bëggoon def naa ko dama mënal dara ba mu wax fi wallaay wékk nga ko ci diggante borom bi subhanahu wa taala mi la ko sant ëllëg danga ko fay wala sax mu teg la ko fii kon tamit nañ bàyyi yooyu xel bu ñu bàyyee rawante bi rek ñun jigéen ñi muy estat yi ak gaaruwaale yi ak bañ di jël nit teg def say mbir ba pare mu leer na ne yow góor gi laaj nga ko ba xam ne joxu ko kee nga ñëw génne li ci des nag mooy kele yi nga xam ne nag jigéen ñi dañ koo rawantee ci seeni xel ak seeni xol mooy jigéen day yeewal góor am xar yow nga nekk ca kër gee mu nekk ca kër gee jël xar ma yeew ko ca buntu kër ba jënde ko 300 nangam 1000 ku jóg mooy laa yow de man sama borom kër indil na moom xar ku romb ñu ne sama borom kee nag moom gisaguñ ko ñu muy yeew moom xel maa gàtt moom ma nga defee ne moom góor gaa ko jënd fekk na déedéet ba mu waxtaanee tamit ba pare dañoo rawantee ci ay xel moom daa dem jënd bégal njaboot gi boole ci ñoo ñi nga xam dañoo fis kon loola boo ko gisee te fetoo attention da nga dajeeg sa borom kër da ngay tàqali da nga mën ngaa tàqalikoog moom boobi piège tamit nañ ko xam ne jigéen mën na ko jigéen dina dem ba nit ñi ñëw ci kër gi war a nekk ci togg ak yekk ñu nekk ca waañ wa di ko defante ba far ka fa ba ñoom ñaan ñëpp mbaa ñu jàppante ndax lan ka fekk si day am sañ-sañu ci xar mi yow mi nga xam ne yow lañ fekk si tamit dangaa war a bàyyi nag ñu am ci sañ-sañ te gis naa jigéen joo xam ne dafa jóge këram ñëw tabaski si bi mu ñëwee xale bi ab yar nag la àndal sax nag waaye nee na dama xëy sangu sol sama yére daal di dem fekk sama mag ci waañu ma jël pomme de terre bi di xolli mu ne ma tegal gis nga sama kër gii ak sama territoire waañ wi santuma la ci dara boo amee sa saytaaneeg noo téyee sa jëkkër nga dem moom mi la fi indi nga dem te yem ca fam la yemloo waaye man sama fii soxlaalu ma fi dara ndax li may def dama koo man sa yoon nekkul ci sama kër waaye kër gi moomoo ko nañu xam loolu kër yi moomuñu ko moomuñu xar yi kenn ku nekk dafa war a xam ne yéen a bokk loo leen mënta séddoo ngeen yaatalante te boo leen ko defu seeni xolay jeex waaye góor ñi moom ñi ngi bége nee na ma ne ñokket dem ci sama borom kër wax ko mu ne ma demal sangu tëdd ma sangu ba set sañ sa ba génn nee na songu ma la def ne man maa ko fel te feluma ko booba xolama jeex nee na bi ma songee ma fayu wëlbatiku jigéen ak moroomu jigéenam ñu àtte nee na mu daal ne borom kër bi arrière oto bi ne ko ñàkkum xar de taxoon ma indi la bëgg a jël menn xar mi ñëw rayee ko ci kanamam moom mi nga xam ne mooy mag te tamit samay waajur fi lañ nekk ma ne la nag far force da ngay tabaski ci nga ne ki nga xam ne nuyuwuma ba ma takkee ba léegi maa ko nuyu waaye moom nuyuwuma mënul ci man loolu duma dem ma ne la da nga dem nag ndax sama kaddu la nga topp sama kaddu googi moo la may nag ma taal sama oto nag ñu dem seen kër mbokk yi xar moomee ndaw sa ñamu ca lu ko xañ mooy ndaw soosu moo dem ci kër yi càmmiñam fekk leen ñu rey juróomi xar xam nga seenu wàjj day rëy mu sotti ko ci benn palaat sañsewaat leneen dend ak jëkkër ji jëlub yax di ko seexal gis ngeen jigéen loolu da koy rey ba yàgg mu dindi booba jëlaat beneen tiim palaat bi kenn laalu ko booba lum ci jublu woon naqar ko ne képp koo xam ne defe nga ne yow mennum xaray tabaski man sama palaat bi ku ko tiim xam ne dañ koy lim te maa ngi njegeenaa yoo li gën a neex xar muy sama borom kër te tey doo ci jot loolu rek la wax ci vocal boole koog moom addunaa ma tukki ba mu ne daj ji ca estati ba kon fii lu fi yàqu tamit estati la de ba mu xewee ba léegi ci la xol yi féewaloo ci la jigéen ñi nekkeetul jàmm ku takk ña nga naan génn na góor ñaa nga yëkkati loxo ko bàyyi lëngante baa nga ca biir doom yi ndaw yi di gis naan kii du sama baay ñemewul lii lépp ci estati la feeñe ñàkk sol yére yi duma sol bii su ma ko xottiwul duma sol lee ndax deekat estati woon naa ko moo waral tey lii nga xam ne moom lañ bëgg te amuñu ko
buñ ko amul féewaloo bi ñëw kon système yooyu ak esquisse yooyu di xew ci tabaski yi ñi fekke si wala ñi ñu fekk si di ko indi bàyyi leen xel ne nit dina ñëw préparer boppam ba mu jekk te jëkkëram du ko jox dërëm bàyyil xel ne su ma teree lii ci biir kër gi kat indi ci histoire ba ca man lay këppwaat ndax yéene néeg la taj sa boroom a cay fanaan kon nañ leen féexal xol yi xam ne luñ fi mën di indi rek lu dul programme bu jàmm ak jàmmale ak comprendre sa jëkkër xam situation bi mu nekk nga dalal ko sa mbëggeel yokk sa fleur di naat te kenn du la mën a dara man de lii laay woote nañ leen bégal góor ñi nañ ñu bégal waaye nañ ñu comprendre ñoom ñiy séddaleeg di takk ak di riimale nag nañu tolloole te yàlla rek a tax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu